Je suis vraiment chanceuse de t'avoir am jëkkër boo xamante ni dafa mel ni yow musul yàq vie wu jigéen loolu la jigéen ñëpp di ñaan. en tout cas man kontaan naa parce que tey jii gis jigéen bu la bëgg yor alalam yéene la ko loolu yombul te yow def nga loolu yëpp quoi en tout cas kontaan naa ci yow. maa xam nga ni kayitu kër gi sax tëttur laa ko nar a def. ah. parce que li nga ma woon dama doy. loolu neex na de. neex nga la. allo. waaw Mamadou waaw maa ngi si kaw waa sama benn xarit moo fi war a ñëw Maroc la nekkoon. daf may seet si. loolu de moom xéwal la mais li nga ma wax neex na de. sérieux bi loolu laay def. kayitu kër gi dama koy def sama tur. def ci sa tur. li moo tax man ni nga ma gisee nii. mosuma doxaan mosuma xam jigéen lii laa doon xaar bis bu rafet. mais boy ndamu daal de. waaye maa la raw non sax bi. maa la raw. mais boy ça fait longtemps boy. billaay walaay. nga nekk xale yi boy. waaye nice mooy loolu. mais suñu jamono yaa ngi fàttali ko boy. boy yaa dëngoon sax bi. mais Baye yow mbaa sonoo si yoon bi. boy yaa dëngoon sax bi yaa dëngoon. dégg nga mais ana ñoom Anta boy yooyu noonu boy. ñoom Anta Ndiaye boy sama caabi nekk bu mu mënoon wax. mais waxuma la waaye Maroc nekk na naari. mais boy ba léegi changé nga boy léegi ba changé nga carrément quoi. sama caabi nekk boy bu mu mënoon wax yow MC moom. ak lumati fi boy def xaw ma lumati fi xew léegi moom. parce que Seydina zibu rek. mooy loolu yow dégg naa ne jël xëcc teen noir an sa teen noir boobu. bi dëkk géej waaye xaw ma mooy te daan dem guddi rek. te nga daan jaar dëkk jënd ay fataayu complet mooy ci Mère Ndiaye. madame moo nekk nii sax soxna si. madame moo nekk nii. waaw madame man xam nga ñun ñibbi sax dama war a génn nii. waaw dama war a génn walaay fi ma gaare sax baaxul. fi ma gaare baaxul madame ba beneen. kii bari na wax. yow xam la laa lay xamal soo paree nga jug génn sama kër te nga may ma sama baat bu ma la fi fekkaat yaa ngi may dégg. Arba arjay, arba yokai, arba arjono, ata yaba harimam boy, yalla bo dara yak.